xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu ñëw tënkal leen ci actualité yoo xam ne mën nañ koo jàpp ci altine bi ñu commencé ko ci mbirum politique. Diomaye Faye ci boppam nag daan nay fixé l'autorité présidentielle. Sonko jamono ji mi ngi préparé son grand oral. Au lendemain de sa grande interview accordée samedi soir à la presse nationale RTS, Walf TV, TFM, le président Bassirou Diomaye Faye ci boppam nag daan nay imposé comme l'acteur central du débat politique durant plus de 2 heures. En direct du palais, le chef de l'État ci boppam nag daan nay abordé ci lu amul benn détour relation yi nga xam ne am na ko ak premier ministre am di Sonko jamono ji nga xam ne moom moo nekk en fonction du premier ministre. mu ni loolu day bu amee li ko waral mooy dafa am sama confiance maanaam dama ko wóolu. mu ni bis bu demee nag daal ba nga xam ne wóolatuma ko je nommerai un autre premier ministre maanaam kon dinaa fal keneen. ci loolu yi moom le président Bassirou Diomaye Faye mu daal di réaffirmer qu'il n'existe aucun pacte entre eux maanaam kon amul benn pacte boo xam ni dox na seen diggante. mu ni le premier ministre est choisi par décret par le président de la République et mis en garde contre tout risque de crise institutionnelle sur passif. maanaam kon daal nañ amal ab mise en garde nag ci lépp loo xam ne ab crise institutionnelle la bu mën a am ci li nga xam ne moo di Pastef. ba tey ci loolu mu daal di revendiquer sa fondation mu ni parti bi man maa ko tabax. ci loolu moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ni moo tabax parti bi ci ay loxoom muy wax ci candidature Macky Sall ci loolu nag daan nañ indiqué que ni dañ koo informé par 3 chefs d'État étrangers au lendemain de cette sortie. Ousmane Sonko daal di annoncé nag daal moom mii dina dresser balaa yàgg dara le bilan de ces 2 années à la primature promettant un tour complet sur la gouvernance, la souveraineté, les ressources naturelles et les plans de redressement. dañuy dem ci beneen mbir muy mbiru yoon. le mara milliardaire daan nañ ko interpellé ca Gambie ginnaaw bi ñaar koy transféré ci Dakar. Serigne Abdoulaye Faye day wuyoo ñu koy wax le mara milliardaire daan nañ ko interpellé en Gambie grâce à la coopération entre la division des investigations criminelles DIC et la police gambienne avec l'appui d'Interpol. Le marabout bi nga xam ne dafa nekkoon en fuite depuis plusieurs semaines après avoir anticipé son arrestation imminente jamono jii day mi ngi ci loxoy DIC ci Dakar. ñu ngi koy toppee nag par enquête pour acte contre nature. affaire bi nag li ko déclenché woon ginnaaw benn papa joo xam ni dafay gis ay contenu compromettant sur le téléphone de son fils mineur à Touba révélé sur les réseaux sociaux structurés impliqué plusieurs personnes. ci loolu day ci lañ ko daal di tegee loxo moom mi nga xam ne mooy le marabout milliardaire. dañ ñëw ci mbirum sécurité alimentaire. réseau d'huile avarié démantelé à Thiaroye, 8000 litres saisis. Le commissariat de Thiaroye en coordination avec sa brigade d'investigation daan na démantelé ab réseau de trafic d'huile impropre à la consommation au niveau de SEM de Djiddah Thiaroye Kaw. ab camion boo xam ne da doon transporter 8 conteneurs de 1000 litres bu ci nekk nag kon daal def lu ñuy wax 8 conteneurs de 1000 litres chacun soit 8000 litres maanaam kon 8 conteneurs yoo xam ne ci nekk 1000 litres la moo ko boole muy 8000 litres. di produit firilaté a été intercepté. les suspects nag daan nañ leen di jël kon daan leen di yóbbu les suspects boobu conduisant l'huile dans des bidons de 20 litres pour l'écouler sur le marché informel. 5 personnes lañ ci interpellé ngir association de malfaiteurs, trafic de denrées impropres et mise en danger de la vie d'autrui. Jeux olympiques Dakar 2026 première infrastructure yi dinañ ko livrer dans 2 semaines. lors de son interview du 2 mai le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay annoncé que ni la piscine olympique les stades Iba Mar Diop et le centre équestre seront réceptionnés dans 2 semaines au plus tard. les Jeux olympiques de la jeunesse qui se déroulent là. Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ne dina amee ci Dakar 31 octobre ba 13 novembre 2026 mu nekk une première historique pour l'Afrique avançant à un rythme soutenu. Le COGOG confirmant un taux d'achèvement global de plus de 96%. dañuy dem ci lu jëm ci wàllum énergie. AEPAO face à la presse ce mardi pour rétablir la vérité sur le dossier Azer. le collectif des avocats AEPAO Sénégal et Intermark dinañ amal ci mardi 5 mai ak conférence de presse ngir nag daal di indi lan muy dëgg ci mbir mi nga xam ne moo dox ci société électrification rurale
à l'agence sénégalaise d'identification RIAR ASER. Les avocats nag daal kon dinañ apporter des précisions sur la nature exacte des contrats, les circuits financiers et les véritables bénéficiaires des hommes en litige, des éléments qu'ils estiment injustement passés sous silence. dañuy jëm ci wàllum international. France, Jean-Luc Mélenchon daan nay annoncé dimanche sa candidature à la présidentielle française de 2027 pour une 4e fois. Libération le présente en comme le candidat permanent. France, Le Figaro daan nay dévoilé nag daal les propositions choc de la commission à long cours sur la réforme de l'audiovisuel public, prévoyant une réduction significative du financement étatique ak ab restructuration profonde du secteur. Royaume-Uni nag The Guardian ñi ngi alerté nag daal lu jëm ci wàllum ay insuffisance du cadre de supervision des systèmes de reconnaissance faciale basés sur l'IA déployés massivement par les forces de police britanniques sans garde-fou adéquat. Gaza, ñaari militants de la flottille pour Gaza ñoom ñii day communiste parisien bii di Raphaël Primit daa ciy bokk. ñoom lañu téye ne illégalement en Israël bu ñu sukkandikoo ci l'humanité bi nga xam ne nag ñoom ñooy woote à libération. Actu Sport dañuy dem ci wàllum basketball Africa League. l'AS Ville de Dakar daan na décroché ab billet pour la finale de 8e de la BAL 2026 en dominant les Motown Flyers de Nigeria sur le score de 79-62 lors de la dernière journée de la phase de poule samedi 3 mai. Dakar waaye kon daan nañu rejoindre les 8 meilleures équipes africaines. La finale de 8 se tiendra à Kigali, Rwanda le 22-31 mai 2026. Avec CAN 2025, la Fédération royale marocaine de football FRMF dispose jusqu'à 7 mai pour déposer son mémoire en défense devant le tribunal arbitral des sports TAS bi nga xam ne daal daan nañu instruire un recours de la Fédération sénégalaise de football contestant la décision de la CAF de lui infliger une défaite sur tapis vert lors de la finale de la CAN 2025. Coup de cœur historique pour la science sénégalaise. Madame Salma Sylla a soutenu la première thèse de doctorat en astrophysique jamais défendue par une chercheuse sénégalaise recevant la mention très honorable avec félicitations de jury. Elle était encadrée par le professeur Ababacar Sadikh Ndao de l'Institut de technologie nucléaire appliquée ETNA de l'Université Cheikh Anta Diop de Dakar et par M. François Golas, directeur de recherche IMCCE CNRS France. La soutenance s'est tenue devant un jury international composé des membres venus de Belgique, de Bénin, de France, du Maroc et du Sénégal, et devant une assistance nombreuse. Toutes nos félicitations à Madame Sylla. Di ñaan ngeen abonné activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi. Jërë ngeen jëf.